asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp bon lii nag clé la 2 giga la des fois da ngay rencontrer clé wala carte mémoire nga dugal ko ci machine nga formaté ko gis ngeen mu ne la disque est protégé en écriture day am quoi léegi nag lii mun na dañ voilà mais am na ñetti façon panne soit mu doon panne technique wala panne xam nga de mauvaise manipulation ngay manipuler tey woo ko nga protéger ko en écriture wala mu doon panne matériel boobu moom du dëñ panne matériel waaw loolu ci matière u clé bi la boobu du dëñ mais bu dee yeneen panne la dina dëñ léegi nag pour ce faire bon dañuy dem fii pour nga dindi ko dañuy dem CMD nga bës entrée nga bindi disque pad nga bind liste disque nga bës entrée léegi da lay indil yaa xam bu dee disque dur nga dugal ci machine bi wala clé USB wala carte mémoire da la koy indil disque 0 mooy sama disque ordinateur bi disque 1 mooy clé bu ma dugal fii nii da ngay xool nga def attention bu baax ndax da koy formaté quoi waaw disque 1 comprendre léegi damay bindi select disque 1 gis ngeen select disque 1 mooy clé bi quoi après da ngay bindi attribut disque gis ngeen mu andil la mu ne la état de lecture seul clé bi di nga ko mën a ubbi di nga mën a lire lu nekk ci biir moo tax mu bindi lecture wii mais envoyer doo ko mën copier doo ko mën coller doo ko mën formater doo ko mën doo mën a def dara daal ci gàttal bon après da ngay bës attribut disque read only attribut disque read only ok attribut disque attribut disque clear read only attribut disque clear read only waaw gis nga mu bind les attributs de disque ont été effacés correctement donc lii boo jaaree fii bépp clé bu ñu protéger wala carte mémoire day dëñ commande yi ñu tappe nii commande yooyu ngay tappe mu dëñ léegi
da ngay def fii nii fin pour nga jeexal attribut disque voilà mu jeex tàkk. ok léegi mun nga tëj. yoon bi noonu la bu ngeen fa jaaree bépp média bu ñu protéger day dëñ bu doonul panne matériel man nag sama bii panne matériel la maanaam matière yi clé bi moo baaxul léegi su ma formaté sax du dëñ gis nga du dëñ clé bi moo baaxul mais testé naa ko ci yeneen clé mu ngi dox waaw kon nag ñu def noonu ba ci kanam incha allah.